jaimbe ci ke o fof jilas koy la a jilor yaayem asimal pudayi a jaimbe ci ke wandangan kampuma wawaw aha fapu ndebes abdou ndong touba foras a jaimbe ci ke mbin jaraf ay tawi roha apa apa mbin abdou ndiaron danu ana dungit mbidel ay roha fop walaw ay ta ko leye rogu barke no xale ta taxa xamu mo fmeke ndaysan walaw Aïtien Bejit qui est maman Sumbel fidèle auditeur, maman Adji Mam depuis cité lycée. Aïtien Abitiam Inojiar en Parwai, ou à cité millionnaire. Aïtien Roha Santiala à part. Aïtien Bejit qui est au garage ou à HLM ou à Touba Foras. Aïtien Bel Foussek ou à Darou. Aïtien Bejit qui est au Sikabouaï. Ay taxiro xana pa pa jegato ko mu day xaga ref na yambandong abdou tibor andessa narfi esfa mbax me hewi roxan waye atawi roxa mbat bu bu roxa ibou ndjol a ko fandik rek na sikab ay ta merci beaucoup ambat khalidou khadiyande imbe ci kenun wa wa waaw ay ci ngi roxana paxa paxa garena aisha fayi ay ngi roxa adam ba ay ci imbe ci tke ta ko reseku ay ci masu he kam fe malik olof ay ci imbe ci tke nun mek na jof yor fm 98.9 ay ci ngoy nun mek koy message kesu ota ay ci imbe ci tke touba yaram depuis ndouga ay ci imbe ci tke ay dara faya ko. Merci beaucoup à Madi Gage et Boussoulum. Atia, merci beaucoup à Adama Felissa. Wow, wow. Wow, wow. Ay
ca bofan dik rek na djof yore fm 98.9 ane imbitan rek talata nou ref na 20h djap 22h emission nou ndiomne avec la sista awa ala nou ne ou bagir foge fou djema ay ca kero ga fina wa ou fok ndjol bo yar ngeñan ca ngiro ha ou fok samba dia avelingara wa lewna imbe ci genou tango ya nun mekkoy message ke si bota djof yore fm wa wa xaga refna alu mon ay te ngiro xa abou sar wa ay te imbe ci ke ya marisika aha kajik na solo ref wa wa ay tay be ci ke ya salabu wa wa amé ke na djof yore fm 98.9 djom fu pelalum wa wa ay tay be ci ke mama awa ngeñan aha aye imbe ci ke abdou diouf depuis fayi la imbe ci ke wa saxor wa ndjol wa jagamba acha wa khaban wa lundundur wa belu ngud wa naqamay Ame kena djof yore fm 98.9 message ke si bota way leng inyo wa amé ke na djof yore fm aha amin amin aha amin way dendim na gor ma ke lan na no ara jowe aha wi ay ma ke lan na no ara jowe iyo ye ci am na dendim na fop ko ci mangolof amin ya rabbi amin amin way pour diamale ma ko da jana ne iyo
ni la ko de ina ko ya yor tam nak bo fasa hor nak fasa hor hore na mado simala fop bil simala aha ye ka simala abuja aha fop aha yo ma dafa ma pen ko ki zarin yo babu za ko en ko ka daja merci beaucoup bo tamba be jere jef la tanga de ki ba tan do ki yalla aha imbe fu dem acha voilà merci beaucoup xagarefna tonton abdou ndong touba foras foras ko mbi ko aha tokores sil mari djegan jam rek djegu jam rek kay baaz na ngoy ande ki djegge ko aha nagayo jere jef way nagare wa aha ci ngoy bogu lus iyo Birakodu aha Moussa Faye Simal bo ken ma def jere jef ina Bouré Sarou Ndiol ina Mbaye Diouf gel nga chef du village aha ina Damaré de Ngara iyo ina Boulou Seven ci ken gat na ko aha Seydou Niano da bes ni dawar lo so din ay ndoor ni mo fen ma den jega ngor yi a jega solo ndoor djoufine mi ndoor mo ni ndoor lo def ba def iyo eh ci en ko li parti ni ndum eh sa tiar yi de ni ak cer ma den pour ko den way insha nam ja el wa da ro dam ko den aha amin yo way vraiment a jega solo ne ko letu no rek ndak ko net bombamir rek bombamir insha Allah comme ça dem il va aller vous dire pas jamais dans le iyo di ñaké kay ngoy jere jeuf way sa merci beaucoup jere jeuf voilà mais angi danañ jam rek sa yoyé wo té na ref fidèle auditeur mek na jeuf yoré fém ah kay ngi dofé lay merci beaucoup jere jeuf merci way ci imbé fu jam ay ci 77 76 261 Wow. À 98.9, je fais le film à l'heure. Non, vu quoi? Il n'y en a jamais pas. Je connais le Farsen. Farsen, hein? C'est un peu de ma guinée. Le plus de fait, boule rousse. Boule rousse. Ça, c'est la joie de comme ça. Yo. Faut pas il faut pas être comme ça. Faut pas il faut pas être comme ça. Faut vous l'endroit. Faut pas acheter maïs de babier en gamin direct. Maïs de banane gratin babier. Waouh. Banane qui m'ont beaucoup content. Rang mouigao. Rang mouigao yo. Merci beaucoup. Aïcha 76 à 261 76 72. Aïcha croyant nous mais quoi mais ça qu'est-ce qui porte à Jofir FM. Waouh. Awe jo ñora fop mo jo ko waru andina den aha lu ko yam jere jef ya tam mo ngi def ci na ma ko yam na gën na fa a jega solo inshallah
waaw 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 ay ca bo fa ndik rek na jof yor fm 98.9 ay émission ñu jom né avec la sister awa ay ca xoyanu mek koy message kessi bota ay ca mbégué adena paxa pax contana na den ay jof yor fm waaw waaw ay ca lanu le uppa gel fogué fu jéma ay jogoy waguna waaw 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 aha ay tay ngiro xana baxa bax jegatako mu day aladji ndour ay tay wiro xa jamnes fakh fami akuti melni babu sar afa musa ay tay wiro xa manuna baxa bax xoyanu nek message kessi bota ay tay ngiro xana baxa bax jegatako mu day o xa garef na mamande seri souleyman ay tay lanu ne amine ñana ke rek ay tay mbeccit ke ibu jam ay tay mbeccit ke wa espagne ino ngiro ha dana paxa pax el lenu ne ino en direct sur youtube ay tay ro ha baysal depuis espagne ay ro ha aladji man depuis espagne ay tande bo français ka ngi do khadifa ay allo jof yor fm allo allo wa yare jam way do jam som kay mila a cha bati volume fe portable lo wala o yeketti o ñuxru lo rek imbagu nanir mo fogule fogule hay rek fono wa aha gon le futa mo hoyti ta kor mama khalis mo zande wa mo zande zar wa wa acha fadidi musa bona mi ne karek tanji sunge oh ide bara way sa ike mende to jege ka jona den ah eh allo annani ke le a par way musa allo Aïcha 76 261 76 72 Aïcha la rek batou nam tokhid mekena jof yor fm 98.9 waaw waaw barawai ko nak nam tokhid aha sin mari jegan no Aïchana Ousmane Ndiaye iya ko mak gen djurup a gen djurup c'est un ordinateur que ñu ñu ordinateur vraiment wa mom bi eso ordinateur iyo ci na abdou diouf fayil abdou diouf fayil aha abdou jaba sahor iyo bi bofa oy aha ina souleyman diouf carte iyo ina ousoulabou ousoulabou aha bouba cham char ma fen doudou fadi lepp tan ma de noy iyo ben bo jiraas mané koy ci na amu ndor dama ñu wéne iyo iyo ko bo ya ko ci non da be sax waxe wax la ndong aha sen gloire ben par docteur mo ko ci dama def iyo do waja bu ndok tan mo def aha ci da mu jare yin waw tan ma Ousmane dem yin wala bu ko tan mo def hmm ina dom ba esprit ami kamul tan mo tan pa pa aha ami kamul hmm ya jimam citelisé a jimam citelisé aha
ci na ngorti mene hop en sen ngorti mene hop waaw mam louy mam dour aha abuy abou zarine abou jebetine babu de mop tambay aha digaru nguy hop sen model allo yaay ci banane hop sen model ndaysan e koy xada rek roga abat jam be iyo e senegal roga bi men jam bakor amin ya rabbi amin way e kenala el ten bo ko da roga sa bari amin ya rabbi amin ni jam mom e ni bada to da roga ci ne ni fop amin ya rabbi amin way e yo way jere jef way jere jef be fa jam bakor iyo merci beaucoup Okay. Wi roxna mo fokh lul seseen. Nan na baax bala ngaru. Nan na baax. Jere jeuf yobule mos. Ci wi. Allo jeuf yo rafem? Oh. Allo wi. Etam bon jogal min ba bo ngomel.